waa dafa metti woon torop kon sama yaay rek laa gisoon kon sama ndey ji foyewu ma ko caaxaanewu ma ko ma leen di wax ni ñeneen ñi jarul ñuy woote moom rek laay déglu man sama yaay rek laay topp ma keneen. te bu la woon bàyyil tey nga bu ma ni woon bàyyil tey barki Seydina Muhammad ma bàyyi moom rek laay topp ma keneen. sama yaay rek laay topp ndax dafa metti woon lool nag sama yaay rek laa gisoo. ma leen di wax ni coow yàgg na ak man pour yéen ñi ma xamul. coow yàgg na ak man. kon lii du coow. déedéet lii du coow à l'âge de 14 ans lañ rey sama doom tëmbal ko ci teen. àdduna yëpp kon coow yàgg na ak man ma leen di xamal ni man gaynde laa du ma bàyyi du ma arrière du ma reculer coow yàgg na ak man mii man Sasa Saliou coow du ma wàññi dara sama yaay na dalal xelam barki Serigne Saliou coow du ma wàññi dara. damay jot ay menaces lu ne laay jot mais faalewu ma leen parce que man gaynde laa. te man defuma lu bon defuma lu ñaaw man bu doon dañuy wax Sasa ci leneen loo xamante ni nii bokkul ak liggéey kon man dinaa am gàcca kon man dinaa am lu ma naqari mais Sasa ci liggéeyam lañ ko waxee ak lii déranger wu ma damay lekk ba suur damay naan ba màndi damay dem fu ma war a dem defuma dara menaces yi ñuy waxat yi may jot noonu je m'en fous man du ma ragal gaynde laa te barki Seydina Muhammad ba keroog may dugg biir suuf gaynde laay musa doon man suñu coowoon ba ma dee sax ma xam ne man dee naa ci jàmbaate ma xam ne damaa jixaat ba dee parce que dafa metti woon torop te bi mu mettee sama yaay rek laa gisoon. mais yan kàddu ngay jot di ci yoo xam te ne peut-être mën na la merloo wala kàddu yoo xam te ne des fois dama koy wax ñu ne ñu yàq sa liggéey. maanaam man kàddu yi benn kàddu rek lañ may wax loo xamante ne nii daf may déranger. mooy dañ may woo téléphone ci sama liggéey li ma gën a metti ci sama liggéey bi lenn kese la mooy sama numéro commercial yi damay yeewu fekk ñu dugal ko ci groupe boo xam ne jigéen ñi dañuy jaay seen bopp. man TikTok bi loolu kese laa fi am lu ma naqari beneen ba mooy ak ñi may woo téléphone naa man damaa bëgg a essayer. maanaam heure bu ñu ma woowee heure bu ñu gisee man ma live ba saaga rek loolu moo ma saagaloo parce que man doxuma ci lu ñàkk fayda man pour man li may def ñàkkul fayda loo xam ne dangay toog di daan sa doole man may jigéen mel ni ma war a mel di dëkk man kese man 2019 lañ ma génne woon ba tey sama papa jiitle génne ma may luye ba tey ma mënoon a dugg ci lu nekk ma amoon occasion ni dañ maa génne naa dem nekk ci baar yi ma waroon a am occasion ni dañ maa génne naa dem jaayi sama bopp defuma ko ma takk sama ndigg di liggéey fi ma egsi maa fa indi sama bopp di liggéey ba egsi fii ma egsi ma toog si sama direct di jaay samay produit ñu koy dagg naan lii ak laaw ak lële pour man loolu du ñàkk fayda ñi ko tuddee ñàkk fayda ñoom ñoo ko jàppe noonu mais pour man loolu du ñàkk fayda sama liggéey laa nekk des fois jigéen daf may message ni ma amoo classe si sama live mais moom mi am classe xëy na mi ngi def loo xamante ni nii waru ko def man ñi ngi def loo xam ne man sama deret dafa jomb man am na loo xamante ni du ma ko def man lépp lu ma am man maa ko ñaqal sama bopp am na loo xam ne man sama deret ji ci man deret ji daw si man jomb na koo def man du ma jaay yàpp ku ma mus a jaay yàpp na génn wax man du ma jaay yàpp jaayuma yàpp man produit laay jaay te su ma neexoon ma ni dañ maa génn naa dem ci baar yi di jaay sama bopp naay taxawaalu guddi ak bëccëg wala ma dem dëkk ak góor mais defuma ko damay jël sama benn néeg di galérer ba mën a jël appartement dama doon jël benn néeg bi ñu may doog a génne di galérer ak sama benn néeg di toog muy dëgër may muñ te pourtant bu ma génnoon am lu nekk su ma génnoon dem taxawaalu ji ma am lu nekk mais defuma ko dama toog muy metti muy muñ may muñ dama daan toog mu dëgër torop mu dëgër këcc mais damay toog gérer xam ne lii nii day jeex parce que man xam naa ne suñ boroom fi mu ma jaarale yépp ci métit taxul ma wàcce samay baraa may gën a góorgóorlu di muñ muy metti man xam naa ne bis dina ñëw ma am lu baax moo tax ba mu doon dëgër may toog du ma am lu ma lekk dama doon toog seere sama sentir man maa daan togg sombi 4 jours di ko lekk man te sama yaay du ko yëg jaar nga ci loolu barki Seydina Muhammad bu fekkee li may wax amul yàlla bu ma waxtu bii raw dama daan toog man Sasa togg sombi lekk sombi bi 4 jours duma am lu ma lekk te musumaa génn jaay sama ngor te mel nga ni nga war a mel te mel naa ni ma war a mel musumaa génn jaay sama ngor damaa xam ne sombi bi may lekk bis dina ñëw mu doon ay ginaar
man loolu laa gëm-gëm boobu laa man damaa gëm ni man lépp lu ma suñu borom teg loolu moo gën ci man dama gëm ni lépp lu mus a metti bis dina ñëw mu neex man gëm-gëm boobu laa man damaa mus a gëm sama bopp noonu laa mus a mel man ñi ma xam nañ ni man damaa mus a gëm sama bopp damay toog mu metti mu dëgër ma ni xam naa ni bis dina ñëw mu neex su ma toogaan awma lu ma lekk damay jug heure bu ne damay dem jàpp julli man bu ma toogee di jooy boobu maa ngi luye Ouest Foire parce que Seydina Mouhamed maa toog di jooy bëccëg awma lu ma añee Sëriñ Fàllu feeñu ma ci sama frigo barki alxuraani karim jour bi ma jooyee ba ni dootuma jooy barki Seydina Mouhamed Sëriñ Fàllu Mbàkke moo taxaw si génn nii sama frigo maa jooy ba Sëriñ Fàllu feeñu ma ci sama frigo waxul ak man dara maa toog ci sijaada bi jooy sijaada jullikaay julli tisbaar ba pare ba jàkkaarloog Sëriñ Fàllu ci sijaada bi fi ma toog barki Seydina Mouhamed ma voyage waat samay rakk gaañu sama ginnaaw ma ñëwaat toog di lay wan ni man nit ku sell laa man maa gis Sëriñ Saaliwu Mbàkke ci gént barki Seydina Mouhamed Sëriñ Saaliwu ma defar man bi ma gisee Sëriñ Saaliwu Mbàkke man ci laa am lépp barki alxuraani karim man maa julli fajar ci weeru koor gi ba pare tëddaat gis Sëriñ Saaliw sama rakk yoo xam ne dañoo gaañu sama ginnaaw Sëriñ Saaliw wan ma rakk yi gaañu sama ginnaaw Sëriñ Saaliw waxataan ak man may dékk samay loxo Sëriñ Saaliw ñaanal ma bi ma gisee Sëriñ Saaliw si gént boobu la ñëpp xam sa Saaliw àdduna yëpp xam ma bi ma gisee Sëriñ Saaliw la samay mbir baax kon nañ def si man ndànk jigéen bu bon bu gént Sëriñ Saaliw Mbàkke bu fekkee li may wax amul yàlla bu ma fanaan yàlla bu ma am ci Sëriñ Saaliw dara ba ma géntee Sëriñ Saaliw la samay mbir baax barke alxuraani karim maa julli fajar ba pare ñoo xam ne dañoo gaañu sama ginnaaw kenn du fenal ku dee ñoo xam ne dama voyage nekkuma Sénégal ñu accidenté gaañu ci benn jour ma leen di jooy gisuma leen Sëriñ Saaliw moo ma leen wan ci gént ci naka la leen wane damaa julli fajar ba pare tëdd bi ma tëddaatee ma gis Sëriñ Saaliw samay rakk kenn ki si gént gi moom moo gaañu keneen ki daa toog ci wetu Sëriñ Saaliw kenn ki nga xamante ni nii dafa gaañu Sëriñ Saaliw ni ma dinaa la ko dekkalal ba mu wax ak yow barke alxuraani karim ma toog Sëriñ Saaliw tiim sama ay rakk di ñaan alxuraan Sëriñ Saaliw di ñaan alxuraan ba keneen ki tissooli ki deewoon ci gént gi mu tissooli ma naan kon ay Mbàkke xamoon naan di nga ko def waxoon nga ma ne man nga ko ay Mbàkke ndekete man nga ko ci gént gi ma dékk samay loxo Sëriñ Saaliw ñaanal ma kon man damaa am lu may ragal ci kaw suuf man lan laay tiit man tiituma dara bu pare ma am sama ñaanu waajur man lan laay tiit parce que jàmbaar la jëlal musuwaar bi fii lan la mën a yem ndax nag sa xol ba tooy na wax na ba xolam tooy mu daal di jooy ndax nag fi mu dugg sax dafa sori yaay ak doom te nee na yaayam moo la ko jàppal ci li nga nekk liggéey doo nga nekk moo tax gën a la yokk góorgóorlu gën a jàpp sa liggéey xam ne suñu borom moom ñëpp la fi nekkal waaye tamit yaay moom dafa foor ci doom te comme que sa yaay nga ci ginnaaw du la dooleel amaana ci kaw rek ngay nekk doo mos a wàcc dañ la bàyyi rek nga tàggatoo jëlal musuwaar bi yow waroo di jooy parce que yow nee nga jàmbaar nga te fi nga jaar à l'âge de 14 ans ku fa jaar waroo di jooy bul jooy ndax nag li nga wax nii lu am solo la su ku la xam-xam ne jàmbaar nga te li nga fi wax tamit ku la déglu tamit dina xam ne waxi góor nga wax liggéeykat nga ki la xamul kay mooy ki la jegewut te nit boo ko jegewut mënoo koo xam tëjal ñu rek ñu bàyyi la nga tëj xam naa ne doo mën a yegg na